jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ak ci Bataaxal TV ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ziar leen ñaanal leen jàmm bu baax a baax di ko sàkku ci yéen di leen jaajëfal ci ànd bi ñuy ànd ak yéen ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew ngeen mën koo am à temps réel nuyu kilifa diine kilifa aada nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si hôpitaux yi ak ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñaanal ñëpp rek suñu borom del leen seen sago bañ mën a dellu kon seen ay activité su ko defee mbokk yi kon tey waxtaan la ñuy seek ak kenn koo xamante ne nee naa leen suñu frère la suñu xarit la mu nekk koo xamante ne mi ngi def liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moom mooy wàllu làmb miin ngeen ko bu baax a baax muy Abou Sefa borom Actubuzz dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu weel waxtaan bi Abou ñu ngi lay nuyu amaat mbégte jàkkaarloo ak yow tey fii si biir Actubuzz. jërëjëf Mame Diarra maa ngi lay nuyu ba di la siyaare di nuyu mbokk internet Bataaxal di nuyu mbokk internet yi nga xamante ne tamit mooy Medina TV di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi may suivre ci àdduna bi rek maa ngi lay nuyu di la bëggee di la siyaare di wax ne sa ñëw am naa ci mbégte contentement bu baax a baax wax dëgg yàlla parce que saa boo ñu toogee rek dañuy waxtaanee xam-xam waxtaanee làmb voilà mais tamit noonu laa def parce que jamono ji tamit dafa am ci loo xamante ne dama ciy yëngu mooy ci wàllum kàttan góor ñi nga xamante ne jamono ji ñoo néew kàttan lool wala am impuissance sexuelle wala ñi nga xamante ne seen awra dafa dellu yor ay awra yu ndaw waxuma nag ku judduwaale awra bu gàtt ku ko juddaale mënu ma ci dara mais comme dara dab mën naa koo faj am naa pomade boo xamante ne boo ko si diwee incha allah bi ni nga bëgg sa awra toll dina ko toll même ba si jigéen ñi nga xamante ne dañu am ay ween ndaw wala am ansi ndaw yor naa seen i produits yoo xamante ne bu ñu ko jëlee diw ko ci rek incha allah amul benn effet secondaire yaa su ma leen defal tawfeex bu bëri bëri surtout maanaam ci côté impuissance sexuelle bi ci laay gën a incité góor gi gaaw a daan wala ñoom dañuy gaaw a àgg wala ñi nga xamante ne tey seen man yu baaxul ndox mi siti moo ko yàq et cetera wala nga xamante ne seen sperme dafa oyof te indi ay jafe-jafe yenn sëriñ dóorkat ne boo fa dem na ñaanal rab la wala seytaan da fekk ne ndox mi siti la ko def wala hémorroïde ñoom ñoo lay def loolu am naa ci ay produits bio yu naturel yoo xam ne boo ko utilisé dina la defal jàmm ku ci soxla nag daf may woo ci sama numéro téléphone 77 745 32 31 ñu ñëw gaaw seddaay bi dugg na de. waaw seddaay bi dugg si nag waaw ñëpp ay yëngatu waaw oui loolu moom taw yëpp ay yëngatu comme lamb la dañu war a waxtaanee dama ko si jàllale rek muy nekk lamante maanaam yittee jaam ñi la te ku feebar bu rusu la feebar ñëw kattan dafa xaw a kersaw pour nit wax ko comme nag képp ku ci am rek man boo ma woowee sama numéro téléphone 77 745 32 31 ci secret ma faj incha allah bi jërëjëf Diarra. ayca muy lu am solo mi ngi noonu Abou tey lamb la ñuy waxtaanee li ci gën a yees nag bokk na ci li nga xamante ne moom mooy sortie Siteu démb ku ne xam na ne combat bi mu taxawee léegi yàgg na wàccaay yàgg na waaye li ci des bëreetul Siteu génn na démb def na li nga xamante ne moom mooy open press am état Siteu démb bi nga ko gisee. waaw xam nga combat bi li nga wax léegi combat bu durée la préparation combat bi mën na 8 mois parce que ci côté li nga xamante ne mooy ci ñaari lutteurs yi préparation combat nag mu nekk préparation combat bu méttee mooy ci Siteu ak ci ki nga xamante ne mooy ci côté Modou Lo comme da nga ma laaj ci état de forme Siteu bi ma gis démb comme ma gis Siteu bu doy waar ci làmb ji Siteu bu am décision Siteu bu décidé Siteu bu am lu mu bëgg ci combat bi parce que loolu mooy làmb mbër Siteu bu am décision Siteu bu am lu mu bëgg ci combat bi mooy Siteu mi ma gis dafa ñëw ànd ak i mbokkam ci làmb Siteu y a 10 ans mu ngi ni ngebam laal suuf ba mu ànd ak ay ba mu ñibbee januar ba léegi ci làmb xam nga Siteu dafa am benn communication bi mu def ci làmb lu ba boo xamante ne dafa yëm ñu bëree ci làmb mooy que Siteu nee na bàyyi naa ñëw ci làmb fecc mi bëre bi daanu bi Siteu même combat yi nga xamante ne dafa daanu ci combat yooyu Siteu boo xoolee moo bëre ba daanu mais contre Sakess moo daw jël coppe tànk Sakess la mosu ndigg Sakess dafa roof loxo ba mot ko mbotum colal contre guy gi moo daw ngoobu guy gi daw ak moom guy gi mot ko mbotum colal yaa ngi comprendre contre Boy Sey et cetera yeneen i combat yoo xamante ne yu bëri Siteu musul ñëw wane cuune ci làmb ba daanu musul ñëw wane tokaar ci làmb ba daanu saa bu ñëwee jàmbartele wane ba ñàkk combat ba démb Siteu bi ma gis mooy Siteu bu décidé Siteu par 10 ans laalul suuf ngembam daanugul wëlbët gàng yi nga xamante ne ñu ngi koy def yeneen mbëri bokk na ci xale bokku ci dip ba mu ñibbe nag ci ay mbokkam ba léegi ma am taxaw seetlu boobu ci moom Siteu mooy làmbu dëkk la làmbu ëtt la làmbu jamono la jamono ji ñu toll nag Siteu ak i mbokkam dañoo rafle mbër ci làmb muy séeréel ci amatuñu mbër ci làmb gëj nañ bëre titre roi des arènes ca Yékini ba mu ko ñàkkee contre mook Balla Gaye ba léegi ñuy dox ay ati at làmb ñaar la woon écurie séeréel écurie Fass ñoo newoon ci làmb ñu dem ba làmb jóge foofu tuxu yaa 5 ans ci kanam làmb ñëw Guédiawaye 2012 Guédiawaye téye làmb
ñu am Lac de Guiers am Balla Gaye 2 Abdou Diouf Alioune Seye et cetera ba couronne Balla Gaye dugal couronne roi des arènes biir Guédiawaye ñu toog ay jëmmi jamono Parcelles rafle ndaanaan ci làmb rafle bi mu rafle ndaanaan ci làmb mooy Parcelles benn mbër dañu ci doon dégg Moussa Dioum yàlla ko yaa yërëm te xare ko àjjana dem si yàlla Moussa Dioum ñëw nekk si ay performance ci làmb Modou Lo dugg ci calaf en 2006 Modou ñu naan mën nam comme du ko man ba yàlla def ko mu man ko ba tey mu téye couronne roi des arènes toog ci mais Siteu fii Modou jaar la Siteu jaar Siteu ba mu ñëw ci làmb comédien lañ ko defoon ci làmb noonu mënu dara ci làmb togaar la ci làmb ba tey mu ngi bëri titre roi des arènes ma damay dégg benn communication loolu erreur la Siteu amul staff déedéet ku wax loolu waxul dëgg Siteu ëpp staff ci làmb ci ku la jëlee mbapat ba roi des arènes mais staff fa la yem. mais ana ñi daan Siteu léegi ma limal la ñi daan Siteu saa gis daanu Siteu musu bëri titre roi des arènes ci làmb guy gi daanu Siteu musu bëri lu xeetu titre roi des arènes ci làmb yaa ngi comprendre ñi ko fi bëri léegi ci làmb mooy da ngay commencé ci ñoom Bombardier Baboy Yékini Gris Bordeaux Balla Gaye Ama Boy Niang et cetera Siteu ñoo bokk ci loo boobu noonu. mais am na lu ma forcé wu bay de parce que gars yi nee nañ Modou moo tàllal loxo Siteu parce que ku ne xam na ne ñoom ñaar seen relation am na lu ñu jotoon a seet ñu bëri nee nañ Modou xam na ne day bàyyi te bëggul xëy na keneen yor titre bi te xam na ne bu ko même bu ko Siteu daanoon tey mu nekk ci loxo Siteu moo koy gënal mu nekk ci loxo keneen loolu ñuy wax loolu teguñu ko ci làmb seen maanaam nafsu bakkan la ñuy waxee Modou foo sax du ci maye foo nii muy kaf di foo du ci maye Modou bu ñëwee contact day mel ni ku nekk ci arène bi ay doomam potilo bi bëri ak ñoom day mel ni ku leen rey ci biir contact Modou foolu maylu Siteu dara ci làmb ji ñaanu ko dara tamit ñortaa bi la far force bu bëri Siteu la mu tële ci la dëgg parce que Modou ak Siteu dañoo bokk nag ay adversaire Parcelles mosuñu daan Siteu ci histoire làmb Siteu dafa ñëw daan Zos daan Papa Sow am nu mu bëri ak Lac de Guiers ñu naan Lac de Guiers bu ko jàppoon da ko war a rey ci biir làmb jooju mu ñëw dëggal boppam guerre ak moom mais Modou Lo mi bëri ak Lac de Guiers aller retour amul ci moom benn jël nag beneen bi décision ci wisaar arbitre lañ joxe Modou victoire bi beneen bi dañoo bëre ba të te ndam yooyu Modou Lo am ci kaw Lac de Guiers mais ndam loolu Lac de Guiers am ci kaw Siteu bu ñu fàtte nii barki Dembo Ndiaye bu ñu fàtte ci làmb ba léegi Modou Lo mii barki Dembo Ndiaye la jàpp Papa Sow daan ko jël bu àdduna di yuux mais jël bi Siteu daan Papa Sow moo gën a nekk spectacle ci làmb kenn xamul lan la ñu naan da koo busulu ñi naan da koo kolma làmb ji tur kenn xamul jël bi mu daan Papa Sow ci làmb bu ñu fàtte barki Dembo Ndiaye Modou Lo ak Siteu ak Lac de Guiers bëri nañu 35 minutes Lac de munu dara ci Lac de Guiers Siteu ak Lac de Guiers 25 minutes dañ def mais ba Lac de Guiers pare xam ne dañ na góor kanam gi tojut Lac de Guiers dër ki kanam gi kiiwul mais loolu mooy làmb am na ñu bari dañoo riir làmb ji dana riir mër ci réer boobu laay taxaw sax parce que am nañu ne Siteu ak Modou Lo du woon combat ba pare man su ma déggee looloo tax ma bëgg la koo laaj parce que nag amaat nu mu tudd sax dara nga si li nga xamante ne moom mooy làmb su ma déggee tey ñi naan Siteu musul daan jël ba extra Siteu si palmarèsam maanaam lonku wala cabaxal la rek loolu rek à chaque fois loolu lay utiliser benn façon jël boobu la xam nga làmb da ngay ñëw nga foog ne tey day gaaw mu yéex lool nga foog ne tey day gaaw nga ñëw tey nga foog ne tey day làmb tey day gaaw mu yéex lool làmb nax la nga ñëw ñun la tey nag làmb ji du gaaw mu prip nga daan làmb dafa am ñaari facette yu muy taxawee làmb day fen doon daanaan waxul dëgg waaw waxul dëgg yaa ngi dégg buñ ne Siteu amul benn jël bu extra ban jël la mu daan mbër te Siteu daan ko mbër ci làmb ci mais làmb mais mbër. waaye nag abu nag déedéet Modou ak Siteu moom du combat moom bu tëqalee. xaaral ma ñëw Mbour daa jël a génne fetel di ko tiire waaw bu la romboon nii tey daa jël a génne ay ne ko tàpp mu teel waaye loolu kese la mooy làmb. Siteu ñooñu ñi mu doon bëre leen daan jël yooyu noonu jër muy egg ñoom si yéen a bëri niveau bëre bi moo leen ëpp bëre su ma leen egg fi dama leen daan foofu la leen egg daan leen lamb ji jeex tàkk jëtt muy egg ñoom ba ko Papa Sow àggee fan daan war a bëree bëri na wala bërewut ah ba ko la dëgg àggee fan daan war a àgg bëri na wala bërewut ah kon boog dañ bàyyi seen loxo caaxaan yi lamb du ay caaxaan du ay fo ay réalité la Siteu dafa ñor tab bi dafa àgg te ñaanu Modou dara ci lamb ji lu Modou teg Siteu teg na fukkam taxaw di ko déglu lu Modou Siteu capable la téeméeram di ko déglu Mame Diarra lamb ji attention de
surprise mën naa gis naa sumbu kare ku ne di sumbu solu sa robu gaynde mais dafa bëri bukki sangoo der bëy ci lambu ji waaw nañu bàyyi xanju ji ak showbiz bi lambu fañu fa la ne newu fa demal ba janwaar taxul nga daan mbër nga jóge fi dem ba màkk mu kardam fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd nga toog fa taxul nga daan mbër ku moom wax ji yaa ngi dégg fii moom kenn rek a fi jël waa xaaral parce que man li may wax dara la ci dagoo parce que fii moom Sa Touba doo nga fi wax day dem jël waaw dama dégg waaw dama dégg waaw Sa Touba mu jëm janwaar léegi où est le problème ci lamb moo si diggante Siteu mais kenn mais Sa Touba am na droit dem feneen fu janwaar sax kenn daa moom réew mi fu la neex nga dem fa non xoolal fii bu fi nit ñi ñàngul bu ñu fi def ay effet de invisible fii nit mënu fee ñàng ba gën fee ñàng dara ci lamb li ñuy woote li du lamb yaa ngi comprendre fii lamb nit mënu fee def lu ñu jaaxal ñun ci àdduna 99 laa commencé ñëw ci lamb du tey Tyson Yékini maa nga ca stade ba toog 2002 di Bombardier daan Tyson maa nga ca stade ba sama mag Daouda moo ma jàpp ci loxo yàlla ko yaram te xare ko àjjana si batalo Joola bi la décédé ma jàpp ca loxo yóbbu ma ba ca stade ba ma toog mu daggal ma billet kon lamb mënut a def lu ñu jaaxal ci lamb nit mënut a wax ci lamb lu ñu xamul ci lamb man abu man xaw ma keneen lamb dara yéem ma ci jommeetu ma ci lamb du tee laay jommi ci lamb yaa ngi dégg Sa Touba mu dem janwaar léegi dem na janwaar léegi lan lay apporter ci Modou day tax Modou daan Siteu wala day tax Siteu daan Modou Lo yaa ngi comprendre ça maara la boo xamante ne dafa mun lamb yaa ngi dégg yi ay bataille la ci lamb lii am na lu muy apporter nag ci lambam mais du dara nag ci lamb du dara ci lamb du dara ci lamb waaw lii du tuus ci lamb Balla Gaye ñëw na ji bëre ci biir stade combat moog Tapha Tine bu njëkk ba waa kër Tapha Tine di sarax Balla Gaye ay kerem mu di ko macc di ko naan ñu koy jox ay soow muy naan guy gi mi jël butéelu Zarko xëppoo ko contre Zarko daan Zarko lamb du foofu lamb ay code la te code yooyu diggante non yoruñu ko lamb code la code yooyu am ba heure ci lamb ji diggante 18 heures 19 heures lamb diggante boobu mooy lamb te maa ngi wax gars yi sérieux ñoo mun lamb. yaa insisté ci loolu sànq ba tey parce que nag suñu taxawee ci open press bi démb Siteu wax na ko dafa delluwaat ci ay mbokkam dafa delluwaat ci séeréer loolu moo ko war Modou anamu loolu biir parce ci ay mbokkam mais lamb noonu la lamb mbokk la lamb yëfu famille la yëfu deret la yëfu gor la yëfu jàmbaar la yëfu koñ la yëfu secteur la sama wax ji may wax il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ji nga Modou Lo ku ne ko moo mun Siteu mu ngi koy nax maa ngi dégg ay 35 combats ay 18 combats ay 20 combats loolu ay waxi kasaw la rek loolu picc sax gëmuñu loolu picc di sab Modou munul Siteu de. kon yow bu ñu la déggee li wax yow àndoo ci. non ànduma ci ay ñoom kii xamante ni père woo xam wata ak ñoom kii non ànduma ci seen wax Biram Yaasin ànduma ci seen wax jooju parce que nag nit kenn du ko minimiser communication boobu dañoo humilier Siteu parce que mënumaa jël combat pendant 8 mois ma préparé ak samay mbokk nga taxaw parce que tey ñun ñi xam dañuy analyser en tant que kii analyse am na loo xamante ne même Siteu lu mu doon tokaar ci lamb ji am na ay points Siteu am na ay mënin ci lamb mais la ma tam lu ñu apprécier ay mëninu Siteu ci lamb boo taxee ne 35 combats Siteu day daanu hop loolu dafa yéeme ci dégg-dégg mais buur bu koy wax nag waxee ko ngir dara nag waxee ko ngir lu bon waxee ko ngir dara day wax peut-être pour jaay lamb ji buur day wax pour ambiance parce que ñoom buur ci lamb lañ bokk kenn mu leen génne ci lamb yaa ngi comprendre mais ñay ànd ak Siteu est-ce que seen dégg-dégg sori na. waaw foofu laa bëggoon ñëw parce que wax boobu mënoon na nekk source de motivation mais da nga koy jiite sax ci ki nga xamante ne moom mooy Siteu ci boppam. mais Siteu gi xam nañ ne keroog dafa frustré te wax jooju source de motivation la waroon. dama toog ak Ama Baldé benn guddi sama maam Fala yaa ko yaa yëm taxare ko àjjana maam Fala jënd soow ñu toog di naan soow ma Ama nga toog na le sama maama ngay toog ñuy waxtaan ko ma Malick Niang ma gëstu ne geseet Ama ne ko mënoo daan Malick Niang te ak maa gëm ne moom mënul daan Malick Niang mais comme man mi deretam su ma ko demee ba xolool noonu rek jam naa ko jam boo xamante ne ci xol bi tey non ma gis ko Ama kasow siisu waaw ma xam ne def naa ko tey der ñëw ba ca biir stade ba ci lambu ja ma xool ko xoolaat ko ma ne ko tey ma ne ko lu mu guddi sa bakkan bi nañ la suul tey ci stade bi ndam rek la ñuy yóbbu far yàlla suñu borom suñu maam génn àdduna faa lay loolu gën koo motivé ci lamb ji
lii dëj bi rëy sama biir xol bi maa ngi jàpp ne Malick Niang bi su jàkkaarloo Ama ko war a rendi tey ci stade bi Ama ñëw confirmé la wane loolu wan ma yëfu jàmbar keroog wan ma yëfu gor wan ma yëfu der wan ma ne tey dinaa wane ne tey ñun fii deret du fuladu mooy daw sama yaram ma gëm loolu noonu Balla Gaye dama koo tiim na ko ñëpp nee nañ Tapha Tine da lay daan ñu ne amoo doole mu ne ma waaw ma ne ko bu la Tapha Tine daan géej waay te doo fa duggati yaa xam foo jëm ñibbi say mbokk ñun deretu géej mooy daw suñu yaram dañuy ragal nañ defet tey ci làmb ji lan la wane foofu keroog lamb motivation la mu dañ koy modifier xasuñu Siteu de dañ koo modifier est-ce que am na ñoom burgee ñu ko Siteu ci lamb ji bien sûr foofu laa bëgg ñëw sax parce que lamb ji gisoon nañ ne que sax ba ci ñoom buur commencé addu si la am li nga xamante ne moom mooy coow li nga xamante ne bëggoon nañ ko waaw ñoom dañoo toogoon ne bu ñu leen fay duñ ci wax man ba ma communiqué ci lamb ji la ñoom ku ne commencé dugg ci lamb ji di wax te boobu man lamb ji jaay neex ba mu jar fa mu àgg na fa ba fii may waxee ak yow nii réew mi fii ma la ñuy déglu ci lamb ji barki Sëñ Tuubaa ma la ñuy déglu te li ma waxoon sénégalais yi démb ak tey ak barki démb lamb ji kay daan xam naa ko dooñu ko wax lamb ji mun naa si ñamal nit ñi li am ci lamb ñaari chute may am ci lamb ji première chute bi moom jël dina am arbitre du accordé première chute boobu am nga fit de billaahi wallahi tallahi dagg leen samay vidéo ngeen téye ko première chute bi jël dina am arbitre du ko accordé deuxième chute ba la jël di am non loolu dañ ma koo déy man ay nit amay déy ay kilifa amay wax ci lamb ñëwaatal ma ci li ngay wax nii waaye ma boo bëggee ma insister foofu ma foofu Samba lamb ji deux chutes la première chute bi lamb ji 4 appels lay jeexee première chute bi arbitre joxe verdict deuxième chute bi la jël bi di am yaa ngi dégg non dama la ci wax dara foofu laa yem bu lamb ji jeexee nañ ma yóbbu VAR wala ñu seet ci waat ma wax leen ki ma dee kan la woon ma wax leen ak fu ma tegoon lamb ji ci waxaat bu demee ni nga ko waxee mais ñi nga xamante ne ñi ngi naan buñ ma aatuutoon ci lamb ji déggal micro yi ma wax la li ngay dégg bu da ngaa tiit dalal waaw bul CFA ngay waxal buñ ma aatuutoon barki Serigne Touba le 23 ci guddi ma leen diway daan mais dañ ma aartu ay nit woo ma ne ma bul wax noppil teel si gémmiñ gi tëj naa sama lam bi nag mais moom lii moom may nañ ma wax ko mooy lamb ji ci lang ja lay jeexee peggu saako ya fa Ama Baldé mu acide ba amoon foofu première action 4 appuis lay doon arbitre du joxe verdict dinañ dem VAR ñëw waataan ñu bëre beneen mbër ma dina daan foofu. mais bu fekkee tey jii li nga wax nii mu nekk révélation bu rëy boo xam ne yaakaar naa ne ñu bëri ñi ngi naan jël day am mais ba tey kenn ñemewul jël engagement sax comme xuus dugg ci ni nga ci duggee gis nga mi ngi noonu loolu ragal du ko def waaye abu tey ci biir loolu tey nee nga 4 appuis dina njëkk a am bu fekkee 4 appuis dafa am tey ñu jox ko benn mbër bi ñu bërewaat beneen mbër bi am jël kon ki njëkk a am 4 appuis nag mën na ne daanuwuma loolu mën na indi ay polémique mais ma war a lamb coow la est-ce que lamb ji du toj boobaa sax kon lamb ji xam nga ca coow la commencé mais daa mel ne ci coow lay jeex fale mais lamb ji am coow far force lamb ji day toj lamb ji day toj ci le combat royal ku ci ñëw stade génne juróom-ñaari muusu ndox nga sarxe ko abu nag dañ xam-xam bi mi daa abu li nga wax fii léegi nii soxna Aïda lañ jàkkaar lool mu Serigne Sall te yow ay vidéo am seetaan ko barki Serigne Touba seetaanu ma ko juróom-ñaari mbuusu ndox la ñu wax barki Serigne Touba jooju noonu méngoo lu waral loolu barki yonent yama am luñ leen dee loo leen gis xooluma soxna am vidéo sora ay duggagut kuy ñëw stade na génne juróom-ñaari muusu ndox saraxe ko yàlla def jàmm ci lamb jooju mu jeex ci jàmm ku ne ñibbi si jàmm sa biir kër si non lamb ja la cay xew dina rëy dina metti lamb xam nga li muy am tamit metti waa ak lu lamb mooy yuuxu dina jugee fañ ko foogeewut mooy benn li nit ñi yaakaar amul ci lamb ji barki Seydina Muhammad li nit ñi yaakaar amul ci lamb ji ku jàpp ne yaa ëpp ñaan ci lamb ji ba nga yaakaar ne yaay daan yaa ngi nax sa bopp sa sarax motul sax 100 francs barke Seydina Muhammad ñaari mbër yëpp xam naa seen sarax barke yonent yàlla Muhammad billahi wallahi tallahi ñoom ñaar ku ne xam naa sa sarax buñ ma barke Seexul Xaddim man la ku ne xam naa sa sarax mais nag nañu dem wari seen i sëriñ comme dañoo jël seen i million fay seen i sëriñ nañu bàyyi seen i sëriñ ku nekk sa sëriñ def étude ci làmb ji mais ku ne sa sarax barke yonent yàlla bu passé wul 100 000 francs bu ci àggee te ku ne couleur bi nga indi ci làmb ji xam naa ko barke rasulillahi billahi wallahi am na mbër moo xamante ne am na mbër moo xam ne su ma ko indoon dama ko zone du ko topp ci stade bi am na mbër moo xam ne su ma ko indoon ci làmb ji daraay zone du ko topp man maa wax loolu sama engagement bopp la am na mbër moo xam ne su ma ko indoon ci làmb ji lu ko dalee bleu blanc noir lay indi ci stade bi keroog na ko blanc bi gën a na blanc bi gën a ëpp ci moom yaa ngi dégg am na xam ne su ma ko indoon ci làmb ji damaa ko daraay zone tey bu ko laal
te am na mbër moo xam ne jamono jii ma toll nii su may wax ak moom nii yàpp sax bu ko mënee moytu na ko moytu bu mu ko lekk bu mu tuur deret bu mu lekk yàpp kot laa ciy def fa laa yem comme am nañ seen sëriñ ne ku da ngaa fay say million dem say sëriñ ñu ñaanal la nañ la wax say kotu làmb. balaa ñuy jeexal tamit du ñàkk nag ñu wax ci taxawaayu Yékini parce que champion boo toll ne Yékini ñu bëri jàpp nañ ne que Yékini ci wetu Siteu. man gisuguma image Yékini ci Siteu mais kaddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati peut-être ne conseil na ko et tout. damay bañ a fen image Yékini gisuma ko benn yoon ci Siteu. yaa ngi comprendre làmb nit ñi nañ bàyyi ñaaw njott ak foog naa man làmb lu ma la wax lii la su ma nee lii la du lii da nga ñëw laaj ma ci saatu ba ma yëkk ci ay kàddu wax la ci damaa gis yaa ngi dégg moo dama la mu saatu ba mu dem januar ak mu bañ dem januar amul leen lu mu apporté ci làmb Siteu amul leen lu mu yàq ci làmb Siteu dem januar taxul Modou daan Siteu bañ dem januar taxul Modou tamit bañ a daan Siteu kay daan na yàlla suñu borom xam na ko mais la nit yàlla xam loo na jaam ñi lay xam loo médecin ba ca hôpital ba ku jigéen ki dafa ëmb doom bu jigéen yàlla am na ñoom xam loo loolu ne kii moo war a daan tey waaw kay mais machine yooyu comme que ñoo mën a trouver loolu sakantement ki nga xamante ne tey léppam yàlla suñu borom lay ñaan yàlla di ko may yàlla di ko nit day xam lu ñëwagut loolu ku naan amul da nga xamoo li ngay wax nit day xam lu ñëwagut lamb ji ma si taxawee ñaari taxawaay damay wax ci côté mystique ci ñaari mbëri tam ba fi may waxee xam naa mbër mu raw ci mystique xam naa mbër mu gën a pare ci mystique. mais su ma la déggee dafa mel ne lamb ji mystique bi daf ci. mais lamb ji mystique la lamb ji nii mystique kese la lamb ji mystique kese la Modou musul def mystique ci lamb mais lamb ji dafa mystique ci combat bi. am na sëriñ bu ma ne lamb ja supporters yi ñëw di seetaan sax bu ñu amul mystique bu ñu dem. ma ne la combat bi damay analyser ci côté mystique ba pare ma xoolal ci côté performance ñaari mbër yi. waaw kii léegi avantage ñaari mbër yi mooy lan dañoo jugé Siteu ci combat yi mu loo bëre gañe ko mooy maanaam bu ñu nee Eumeu Sène dañ naan moo mën Siteu ci bëre moo dàq bëre Siteu yaa ngi dégg mu loo jàpp Eumeu Sène def ko 2 fois aller retour mal mële ko bëri ko daan ko jël bu gën a rëy ci réew mi yaa ngi dégg boo nee Ama Baldé jox ko dayoo ci mystique jox ko dayoo ci mbooloo ci côté de popularité moo du ñëw jàpp Ama daan ko boo ñëwee Boy Niang ñu ne c'est la même chose mu ñëw jàpp Boy Niang daan ko léegi pour nga jox favori Siteu day compliqué sa côté mais nag la ca ñee di ci kii la ca maam Siteu koy doon waa déglu ma la ca maam Siteu koy doon la ma tax doom doonu ko mu dem ba ca sët xaaral ma ñëw oh déglu ma jaara ma ñëw ci Siteu ci ki ma laaj moo sawar a wax Siteu damaa sawar a wax ci Siteu parce que dama ko seetaan xam ko tiim ko muy bëre di mbapat di daan di daanu yaa ngi dégg ma mosal la benn affaire mais Boy Niang mi jàpp Balla Gaye daan ko Tapha Tine daanul Boy Niang Lac de Guiers daanul Boy Niang ah mais Balla Gaye woon jàppee ba Boy Niang jàpp Balla Gaye benn voyage da ko def bu ñu gisee foofu ci nit ci làmb ah léegi Zarko mi mal mëne booy jamono ji téye làmb téye ko ci loxo Siteu beneen takku sax la ko jàpp dëpp ko te ba muy bëreeg Siteu dañuy Zarko moo mun Siteu làmb kenn du ko gisee foofu lamb jamono ji li muy fen moo ëpp li muy wax dëgg yaa ngi comprendre lamb du loolu ku la waxoon takku sànnu Balla Gaye Yékini Balla dina yëg Yékini doo ko gëm ku la waxoon takku sànnu Tapha Tine Balla Gaye ku la Balla Gaye dina yëg Tapha Tine doo ko gëm takku sànnu et cetera am na combat bu gën a def surprise ci lamb te gars yi bari bàyyi ñu ko xel Bécaye 2 ak Boy Jules bu écrit fa lay ku waxoon Boy Jules dina daan jour boobu noonu ku waxoon Bécaye 2 dina daan Boy Jules kenn du ko gëm ci lamb dañ ko defoon tokaar ci lamb ja ba mu ñëwee réussir combat bi Papa Sow ak Siteu mii barki yonent yaa ma ban reporté combat bi ba Papa Sow sumee ko ci biir géew bi la ñu waxoon Siteu tee mu dee moo mun la ñu waxoon mais ku la waxoon la dëgg ak Siteu combat bi dina demee di nga ko gëm. mais loolu nag bettul ñu bëri de parce que Siteu gis nañ ni mu jëlee woon au sérieux digganteem ak Lac de Guiers numéro 2 keroog bi mu duggee arène nationale bi mu tuusee rek supporter yëpp seen xel dafa dal. waaw mooy waral ma xamal la ne Modou Lo mënul Siteu Modou waxal naa la ko mënoo Siteu ñu ngi lay nax ñu ngi lay oyofal combat ba mu oyoful sa kaw sa carrière lamb combat bi moo gën a diis sa combat Modou Lo njool mu xóot ngay bëreel bis boo riiree songu Siteu mu gis ta mu mbaar la fàq la. joxe nga jël bi. non bu joxe ma jël mais dama ne Modou Lo bu songee Siteu dama ne analyser combat mu daw riir Modou buy songu Siteu na dóor Siteu jël coup Siteu mu ànd ak concert tranquille Modou bu dawee songu Siteu Modou dina am du ko métti ci combat boobu yaa ngi dégg. Siteu mu bëre bu assuré ci ak Modou mun na am lu ko métti ci combat bi parce que Modou nag dafa plafonné ci làmb Modou mënu ma wax ci moom dara Modou
kaamil la ci biir làmb foo ubbi turam mu ngi fa muy ci alphabet ba fu ne boo jëloon abajata ba bisimilahi rahmaani rahim foo dugal turu Modou ci làmb ma nga fa nañu bàyyi wax ju bari ji bàyyi mbele bi te dem liggéeyi xam ne combat bii combat la boo xamante ne làmb la ci biir làmb la di histoire buy nettali ci àdduna tubaab bi ñu fi nekkoon ñëpp dana naa mën a woon sëñ Bamba ko të moo ci gënoon oyof di posé 30 kilos gënoon ci ñëwale bagage mais moo tee tubaab bi jëlee fi la ak jor Albouri Sékou Touré et cetera ak ay kilifa yi mu fekkoon sëñ Bamba tee tubaab ba tubaab ba waxee sëñ Bamba taxaw xool ko ne ko la nga wax du dëgg fa mu taxoon góor sañu koon wax kon boog nañ ma moytul ku jël décision dafa am ci làmb Siteu dafa am décision ci biir làmb ci décision Siteu ak gëm-gëmu Siteu daan am Modou Lo sans mystique nañu waxante dëgg mais Modou Lo la kenn mënul xam lu mu mel ci làmb wallax njàlla ci biir géej mu nga ne teree dee mais mu ñëw def la loo xamante ne nii say mbokk dootuñu ko nettali mais bu ñu def Siteu tokaar damay bañ làmb ji jeex am nu mu demee mais làmb ji barki yéri billahi wallahi tallahi mi ngi noonu mbokk yi kooku mooy Abou Sefa nee naa leen la muy wax day leen ko bàyyi xel ndax nag mooy làmb yàgg na ci làmb te lépp loo xamante ne wax na ko ci làmb dinañ ci teg suñu bët Abou kontaan noonu nañ bu baax a wax seek ak yow waxtaan di la remercier nag ndax saa su nekk buñ ko soxlaa danga ñu koy yombalal ngay suñu càmmiñ di suñu xarit ñu lay gërëm bu baax a baax di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam di ko ñaanal ñëpp di sant kenn nag wax dëgg yàlla maa ngi sant suma benn kilifa bu baax sëñ Mourou Touré maa ngi koy sant di ko nuyu waaw di ko wax Touré ñu ngi gën a wàccuwaat suñu bopp ci yow rek di gën a yéesalaat suñu bopp tamit ci yow di la jox suñu bopp nga téye ñu rek waaw ni ñu def ren nag ñu def noonu yow daal sëñ bi daal ñun daal suñuy lépp yow la wax dëgg yàlla am muy kilifa gu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm ak salaam bu wér a wér xam nga ne koo xamante ne tey sëñ Tuubaa tudd sa waajur bu góor loolu du ay caaxaan ñu nga nag ñu nga bokk sa famille Seex Ahmadu Bamba Touré mu nga dëkk ba Ndindi di ko ñaanal waaw di ko ñaanal moom sëñ Mourou Touré bu wér a wér barke sëñ Tuubaa xoolal ñaan lu ma kenn moom rek lay ñaanal sëñ Mourou Touré feebar yàgg loolu te wér barke yonent yàlla Muhammad barke Cheikhul Khadim maa ngi koy ñaanal dama koy dogu ci jouru tey bi ak weer bii sëñ Mourou Touré bu naree gàtt fan yàlla na yàlla suñu borom wàññi samay fan yokkal ko dundam am na njëriñ lool barke yonent yàlla Muhammad di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla defal tawféex gu kawe sax di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam bu wér nag di ko ñaanal ñëpp nag di ñaanal Modou Lo yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm ak salaam di ko ñaanal seen njaboot yi lamb dafa metti sàmba waaw parce que mu tamit lamb dafa metti sàmba mu te buy bëre bu jabootam bu si kenn tawatee rek day stressé ci lamb ci mais yàlla na yàlla muccal ci loolu lépp di ko ñaanal Siteu yàlla na yàlla muccal ay nitu Siteu yàlla suñu borom may leen tawféex ak wér-wérle lañ leen di séentu ñoom mooy ci banditisme lañ leen di séentu ak ci côté agression ay violence te pourtant booy yi newuñu foofu ay booy yu baax lañu nekk ay booy yu jàmbaare di leen ñaanal yàlla bu ngeen fekk ci lu ñàkk fayda seen noon yi di leen dégmal jël seen bëñ ak seen làmmiñ si leen ko fang ñu leen wooye ay woyu ñu leen wooye ay bandi di leen wooye ay ñu tekkil dara barke sëñ Bamba jàmm gën booy yëpp seen saret yi ñooy daw seen dépense u kër yi man gis naa fa ay booy xam ne seen alal la ñuy jël ko jënd ay kalandoo kon ñooñ duñ ay bandi nañ jël bàyyi tuuma yi ñu teg doomu jàmbur yooyu bandi fépp la am ñu baax ñu bon ñi fépp la am ci àdduna bi mais yàlla na yàlla muccal ñëpp yàlla muccal ci ñëpp kullu nit koo xamante ne da ngay dund làmb di ñaanal nag sëriñ sëpp yàlla na yàlla defal jàmm sëriñ sëpp nag ñiy génn ci internet bi ñii mooy ñi nga xamante ne tey mooy gisaanekat yi ñiy wax ci TikTok yi képp koo xamante ne yaa ngi woote mbubbum sëriñ yàlla na yàlla su moon defal lu taw féex may la jàmm may la salaam sëriñ si nañ leen respecté nañu bàyyi di saaga ay kilifa ci ay internet ay TikTok am naa lu ma naqari trop na nit ñi bu ñu saaga saa Touba nañu bàyyi loolu yaa ngi dégg saa moo doo ko ñor yaa ngi maa ngi gis ay jigéen sax dégg di taf saa di ko saaga buñ saaga baaxul ñu du saaga waajuru kenn saa Touba taalibe Sëriñ Saaliw la te lu mu gëm la ci biir xolam bu ñu saaga de ñaan bu kenn saaga benn sëriñ bu def ku mën na def ku mënul na baax ku am xam-xam na def ñaanal sa mbër ku mënul na bàyyi mais bu ñu saaga kenn man daal loolu laay wax ñaanal nit ñi bu ñu saaga benn kilifa képp kuy feeñ ci internet bu ñu la saaga muy sëriñ ci wax ci internet bi ak ñuy feeñ ak ñuy nëbbu parce que ay kilifa lañ dina ñaanal yàlla su ma defal leen jàmm ak salaam ñoom ñëpp nag nañu arrêté saaga yi
di nuyu ñëpp nag wax dëgg yàlla di ñaan ci réew mi jàmm ak salaam man bañ ma ku saaga nañ saaga nañu commentaire bu kenn tëj commentaire sama titre bind la neex yaa ngi dégg ku am daal lu muy wax na jël sama numéro woo ma 77 la 745 32 31 xanaa ko man maa ñeme waaw kay jërëjëf. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi ñu jox leen